ñu jiital sëriñ Mahmoudan moom sëriñ Mamadou Awa Balla muy mandarga boo xam ne maanaam Mbaye Gueye moo ko wax mandarga mu rafet la bi mu agsee maa ngi koy tooñ ma ne ko mbaadu dañ laa sonal ci yëf yi waaye day fekk na mbir moo xam ne kenn ëppale wu la ca te diggante sëriñ Mamadou Awa Balla ak sëriñ Abdou Khoudous foo fi dem ku ci ne am nga fab cër du yaari kër genn la nga dolli ci sëriñ Abbas sëriñ Abdou Khoudous mi duppee sëriñ Abdou Khoudous mi ngi nii toog sëriñ Abbas mi sëriñ Bassirou Anta Dieng duppee sëriñ Abbas mi ngi nii toog ak sëriñ Khadim moom sëriñ Habib moom sëriñ Mamadou Awa Balla ak kan defe naa ne Ibrahima mi nga xam ne moom itam lépp la moom sëriñ Fadilou Asta Dieye te bis bi ci weeru tubaab doon bisu sëriñ Fadilou Asta Dieye boole ci bu ñu leen nuyoo jiital sëriñ Mahmoudan defe naa ne sëriñ Moustapha ki rakk moom defe naa ne bu ñu waxee loolu yóbbaale nañ leen di nuyu mag ñi yëpp góor ñi ak jigéen ñi dafay mel ne kàddu yi cant lay war a doon ndax lépp lu ci jëm ci wàllu yeete ak soññee li ngeen ci def doy ndax ki la war a soññi la moo tax jëwriñ di am dagam jëwriñ yi soññee nañu nag ànd naa ci soññee boobu ñu def mbooleem li ngeen fi wax da ko tàmbalee ci Mbaye Gueye ba ci ki mujj wax lépp ànd naa ci ni ngeen soññee ñi ngeen àndam loolu mooy li nga xam ne mooy li war te xel dal na ci bu baax ndax mel na ne déggoo ngeen ci ay kàddu mel na ne déggoo ngeen ci seen biiru ànd yi itam te ànd googu loolu mooy li koy defar mooy déggoo Sëriñ Tuubaa dafa xam ne yàlla yëg adduna yëgoo googu su amee rek lépp lu ñu bëgg a def da ngeen ko mën a def te liggéey bi nga xam ne moom la ñu war a liggéey ci toolu Sëriñ Tuubaa rawatina ci wanagu borom Daaru Muxti jàpp naa ne boo fi dem te fekk ko fa Pastef rek am na lu ko lan am na lu ko rax ndax Pastef moom ci borom Daaru Muxti la mën a yem dëggu ci borom Daaru Muxti la mën a yem sellal ci borom Daaru Muxti la mën a yem loolu nag buñ koy askanale ku nekk ak noo ci askanoon rek jàpp naa ne su fekkee ne taxawee ne jëf ju mel ne ji ngeen taxawee ci lii ngeen fi tudd léegi lépp ci ay dërëm nga xam ne kenn ku ci ne sa coobare nga ko defee ba taxawal lu mel nii jàpp naa ne loolu mooy li Sëriñ Abdou Khoudous daan wax naan kër gu nekk lu fa nekk ña fa nekk ñoo ko fa def kon loolu doy na sëkk ak cant ngërëm ci wane ne yéen a ngi ci yoon wi nga xam ne moom lañ leen jaarale te bëgg ñëpp di ca jaar ndax liggéey loo xam ne lii ëllëgati si biir dañ koy mën a jariñoo waat ci liggéeyu sëriñ bi defe naa ne loolu ci liggéey yu gën a tedd la bokk ndax loo xam ne soo ko amul da nga ko wuti feneen te mën naa am lu mel na nga bëgg soo ko mënee amal sa bopp kay loolu mooy la gën te da nga koy mën a jariñoo sa mbokk jariñoo ci képp ku yaakaar sëriñ bi mën caa jariñu ku aji dëkk ci dëkk bi mën cee jariñu loolu tuyaaba ji day yaatu kon na ngeen xam ne sama xol sedd na ci bu baax ci jëf sant naa leen yéen ñëpp gërëm naa leen yéen ñëpp mbooleem ñi nga xam ne ñoo ci ànd ci góor ñi ak ci jigéen ñi bokk ci daayira ak bokkul ci daayira am na sax lu ñuy tudde ay soppe ay te loolu dafay am ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon sunu borom ne ko li nga moom jël ko waaye man li nga xam ne nag maa ko moomal sama bopp moom loolu moom mën ma cee téye sama bopp xol bi moom yow yaa ko moom bëgg-bëgg bi nag man maa koy am moo tax bëgg-bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al mar'u ma'a man ahabba moo di ki nga sopp dama leen di bokk di defal tey di leen bokk di defal ëllëg moo tax bu ñu ne diw ne na def la jàkkaarloog yow ne la dafa laa sopp ngir yàlla borom xam-xam yëpp dañuy maase ci ne la nga ko war a njëkk a tontu mooy yàlla nanu yàlla boole soppal boppam loolu moo war a doon tontu lu njëkk li ndax su loolu amee rek tey jag ëllëg jag kon ñi nga xam ne mooy daayira yi nga xam ne ñoo ko boole yëpp ba liggéey bu toll nii moo xam ci biir dëkk bi la moo xam lu gën dëkk bi la amulee ko ci ñi dëkk ci quartier bii ñu nekk nii muy Daaru Xuddus ak biir dëkk bi ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi ak ñeneen ñi nga xam ne dañoo jógee feneen
defe naa ne am na ci ñeneen ñoo xam ne daanañu leen fi gis ci bés bi dama xamul li ma yéex a ñëw la wala wax na koy kan ñoom ak ñooñu xam ba tey demee nañ noonu am déet ñëw nañ ak Ndey Jóob ñoom ak yooyu waaw waaye bu fekkee ne du loolu lépp itam rek moom maanaam seen xol yi xam nañ ne xol bi moom fa mu nekkoon ma nga fa ba tey bëgg-bëgg ma nga fa pas-pas ba ma nga fa kon cant li ak ngërëm li ñëpp a ci dugg ci biir li nga xam ne Mbaye Gueye moo njëkk a wax ba mujj ci jaaje soññente ngeen ni ngeen war a soññente yeetante ngeen ni ngeen war a yeetante li ci am solo mooy ñu jàppe ko noonu léegi kon tey la cay des man nga xam ne moom laa cay dese mooy rafetlu seen jëf ji naw ko te gërëm leen ci sant leen ci te ñaan yàlla sunu borom mu barkeel ko te lépp loo xam ne yéene ngeen ko ci xam ne moo tax ngeen di ko def yàlla moom du sànq jëfi aji rafetal moo xam góor la moo xam jigéen la alxuraan moo ko wax lépp loo jëf te xam ne ëllëgati si biir sunu borom dana la ko mën a delloo ku mën a doon rek na la leer na jëf jooju du la ko sànq du la ko xaj te nag lépp looy def lu ne xam na ko moo tax na benn mbokk mu fi jaaral bërki dem bu di wax naan waaw li ñuy tuddee mandat de dépôt ci tribunal yi